yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info. Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. La ilaha illallah, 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 la La ilaha illallah, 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 la ilaha. ndax jëf ji sëñ bee ñu ko jox ndax keroog bi ñu ñëwee fii ci sëñ bi yéene lañ fi ñëwee yéene lañ fi jógee dellu la ñu indil lii nag loolu sëñ bi la waaw ndax danga nu koo ñaanal keroog nañu dem leen te jekk ko ñu dem nag jekk ko indi ko waaye nag Fall mu doon lu néew loolu suñu diggante ak yow ndax dafa am lu ma wax loo xamante ne dama koo wax te sañ na ma koo waxaat ci kanamu sëñ bi damaa wax ne ñun dañ daan dégg ñaari Baye Fall rek waaye bu ñu neexee firi ko ñaari Baye Fall mooy sa jëmm ju tedd ji ak jëmmi sëñ Moussa mi ñaareel bi ci desit képp koo xamante ne bëgg naa dox Fall bu neen leen jàq aw doxam dana gaaw te ñun Fall sunu bët yi dañ leen ko jàq cofeel ga nga xamante ne Chérif Abdourahmane Fall Tilala la amoon na ko ci Serigne Modou Aminta cofeel googu Fall lañ la ëmbal ñoo ngi ñaan nag Fall yaram nga ñaanal Chérif Abdoul Aziz ak mboolem njabootu Chérif Tilala di ko tàmbalee ci Serigne Lamp Fall Serigne Saliou Serigne Cheikhouna ak njaboot gépp lenn rek lañ bëgg Fall mooy nga ñaanal ñu sax ci liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ndax pas-pas bi rek mooy dëgg ci ñun te ñun pas-pas rek Fall la ñuy wër naal ya ñu naaloon nag naalaat nañu yeneen ni naal li ñu bëgg rek mooy bu nu sëñ bi ñaanalee bu nu delloo ci réewum soow yee waajaat ñëw fekk si waat sëñ bi fii ndax fas yéene naa moom fii wag liggéey bi sëriñ bi jébbaleegul caab bi saa yu ne danaa ko àndanteeg sëriñ bi waaw ndax bët yi kat Fall la Cheikh Fall daan wax yoon wi roy ak romb la Fall ñun yéen la ñuy roy lu dul yéen nag romb nañ ko noo ngi ñaan Fall nga ñaanal Chérif Abdourahmane Fall Tilala xaadimul xaddim ndax tey lu ñu xemmeem ci Cheikh Ibra Fall moo ko def si ñun lu ñu xemmeem ci moom rek moom moo ko def si ñun te ñun nag Fall lu nu am Cheikh Ibra Fall la nu nu mel Cheikh Ibra Fall la sëriñ bi waxoon sëriñ Saliou Mbacké moom demee siyaare ji ko dane ko Mbacké mbokk yaa ngi nii ci biti ñëpp bëgg a mel ni man te Mbacké bëgguma mel ni ñoom ñun nag Fall suñu mbokk yëpp bëgg a mel ni ñun waaye ñun bëgg naa mel ni kenn waaye nag lay tax a mel ni ñun nag
mooy mos luñ mos te mooy Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima lañ bëgg Cheikh Ibrahima lañ gëm moom lañ wóolu nii nu mel moo nu ko def bu ñu Cheikh Fall delloo bu ñu Cheikh Fall delloo woon ca la fa nu bokk nii nu mel Fall duñ ko mel li nu tax a mel nii nag xam nañ ko moo waral Fall Yaram dañoo bëgg nga ñaanal ñu ñaanal njabootu sëriñ bi am na ay taalibi sëriñ bi yu féete fee ci Europe Tilala ñu leen bëgg lañ lool Fall Yaram bëri na ñu fa nekk doon di jàmbaar ñenn ñi ay kayit leen fa tëj waxoon naa leen ne su ma àggee ci sëriñ bi dinaa ko wax ba ngeen dégg ko am na ci soxna suñuy wax soxna Meya jàmbaari sëriñ bi la ñoom it Fall nas ay nas yu bëri jëm si fii ñu nag Fall li ñu bëgg mooy bu ñu yërëm bëgguñu ku ñu yërëm waaw bëgguñu ku ñu yërëm nanu sëñ bi ñaanal te sëñ bi yàgg fi ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall ak barkeb liggéey bi ñoo ngi ñaan Fall Yaram yàlla na nga fi yàgg Fall liggéey bii nga sóobu yàlla na nga ci am li nga ci bëgg waaye suñu bëgg ceeb di yàlla nañu ko yàlla defal ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall lam ñoo ngi lay ñaan Fall Yaram nga ñaanal mbooloo mii ndax ay jàmbaar lañu ndax danoo bokk bëgg ndax dama leen wax ne ñun moom ku bëgg a ànd ak ñun da ngay fexee saq ni ñun boo nekkee ci suuf rek duñu mën a ànd waaw ñun moom li ñu bëgg mooy maanaam koo xamante ne bu nee benn rek nga ne déedéet benn tuuti na te Fall keroog ñun bi ñu ñëwee fii dañoo am gàcce ndax dañoo ñëw indi sunu jëf indee ko yéene waaye bi ñu ñëwee dégg téeméeri tonne ciment ca gannaaw ëllëg sa mu mat barki dem mu may toppaat internet bi gisaat addiyee ji jëm ci siñam di ma ne gars yi mu ne ma ne ko doxuñu de lii tax a dox nag mooy nañ jël suñu bët yi ne ko jàq waa kër Sëñ Modou Aminta yi waaw te ku bëgg lu baax Fall dinañ leen a jàq Fall yàgg leen fi loolu te wér noo ngi sant it Sëñ Moussa mais Fall sa taalibe bu baax bee nga xam ne lépp lu nu def ci yow rek ci moom lañ ko jaarale di sant it Sëñ Moussa Fall Fatikan nga xam ne moom ak sëñ bi kenn la ñu woon waaw kenn la ñu woon daanaka ci suba rek jokkoo nañu waaye noo ngi ñaan daal Fall nga yàgg fi te wér te Fall nga dootuñu ay xéwal ngir bu nu demee fas yéene nañ laa fekkaat fii ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. kon de xanaa bokk taalibe yi ñun ñëpp maa si dégg kàddu yi nga xam ne moo balle ci murit bii di Cheikh Falilou Fall moom Serif Abdourahmane Fall Tilala ak njabootu Cheikh Abdourahmane Fall gi mu àndal gépp bàyyi fa jëwriñ ja fa nekk di Cheikh Abdou Assis ak mboolem rakka bi ak taalibe yi ñi ne ci réew mi ak bitim réew sëriñ bi daa mel ni dégg na li nga wax lool sëñ Fallou ndax waxe nga sa xol waxe nga sa yéene boole ko sa jëmm nag boobu fi moom ak mboolem njaboot gi sëñ Fall dégg na li nga wax lool lii nga fi wàccee ak la fi jiitu woon boo nee ba mu fi jógee dama am gàcce sëñ bi dina ko gëm ndax ni nga ñëwee waat te boo ñëwaat nag Fall mooy ëpp incha allah ndax déy na ma ko léegi Fall kat lii di peinture bi ciment bi peinture bi lañ doon wax waaye ciment bi dañ koo tuube li nuuru loo xam ni daa xaw a mel li ñuy wax tardé tuuti moom la ko tuube sëñ Manel yaa ngi murid yi nga fi toogal ci yàlla yemale la ci yow it ngay rakk sëriñ bi seere ngeen ci lee ca ginnaaw daa xool kii ni da ko bëgg a yeesal te ku yeesal yees kii moo ko faag waale indil ko jëwriñ ji boole ko ci liggéey bi kon sëñ bi dégg na li nga wax yaa ngi njaboot gépp waaye fii nag lépp a ngi fi fii lépp a ngi fi li nekk fii nag nekkul fenn kon sëñ bi dara ump ko xam na lépp nan ko taataan rek mu jox ñu li muy jox bu ñu jógee ñoo diwaat laxasaa yi duggaat sawu dugg Sénégal gépp ba génn te lépp luñ jekku rek ñu fekkaat ko fii ndax moom day ba sañoon du fi jug ci bëggu Serafal gi amul yàlla nañ bokk ci ñi koy amal nag kon sëñ bi Fall ñu ngi lay siyaar baax waaw nee na kon sëñ Falilou jërëjëfati Fall nee sëñ baa ngi lay jottale kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm ak kàddu yu ñaan di ñaan Cheikh Ibra Fall mi nga xam ni moom liggéey bi ñu di ko liggéeyal liggéey bii ngeen fi indi woon nee na mu doyoon sëkk ab liggéey waaye ba ngeen fi jugee booba ba léegi jugu leen fi de
ndax seen xel yaa ngi fi rek di waajalaat nu ngeen fi dellusee kon nag bi ngeen dellusee itam indiwaat fi jëf joo xam ni jëf ji yéeme la defaal jëf ju neex a moom la baa mu neex a bokk kon nag bu ngeen ko fi indee mi ngi ñaan ci barkeb ki tax ngeen indi ko fi yàlla na leen ko Cheikh Ibra Fall nangul ci barkeb Serigne Touba sangam ba gën leen koo man lool nag ngeen yàgg koo jafe lool ba li ngeen ci bëgg lépp Cheikh Ibrahima Fall defal leen ko ci nee na xol yi moom nee na làmb nañ ko de gis nañ li ne ci xol yi mooy bëgg a liggéeyal sëriñ bi rek a ci ne nee kookee ngeen bëgg a liggéeyal nag yàlla na lu bool dimbali ban man ko liggéeyal rek nee na yërëmtalu gi matu ko de ndax ki nu yen moom xam na leen attan te am na ko te mën na ko itam kon yàlla na nu defal seenu bëgg rek ba lépp lu ngeen bëgg ci moom ngeen man ko te yàgg ko jëfe lool nag nee na ñooñee nga xam ne yaa ngi leen di yéene jàmm nekk foofee ci Europe tilaal nekk fa ak jullit yi ak murid yëpp mi ngi ñaan ci barkeb liggéey bii ci barkeb borom liggéey bi yal na leen fa Cheikh Ibrahima Fall daal di fekk jàppandal fa la ñuy wut lépp nag bu dee ay këyit nan ko daal di am bu dee ay xéwal la nan ko daal di am nee na ànd ak yow nag Cheikh Fallilou ngeen liggéey la war ko Cheikh Ibrahima Fall sa maam ji ci barkeb Serigne Touba nee boo fi jugee sëñ Fallou ba dellu nee koo fi romb baa nga gis ko baa mu dégg la yow sëñ Fallou nee na aaji ju mu bëgg cam faju na la gis rek baa mu jox la nee bu la gisee kookee baa mu jox la aajom dina faju kon nee ñu ngi ñaan suñu borom xaar ma njëkk laa jox nee kon mi ngi ñaan suñu borom yéen Serigne Abdourahmane Fall ci laala ja suñu borom àggaleel ko ci yéen ndax moom lam doon yéene lii ci la bokk de ndax dafa mel ni daa metti waaye day am loo xam ne nag li fekk mettiwul njariñ la doo ko mën a xam sëñ Fallou nee waaye li mu doon ñaan de mooy nekk fi moom Serif Abdourahmane ba ca kanam waaye lee mu am nag coobaree suñu borom la mooy liggéeyal Serigne Touba ba ñibbi àjjana waaye da doon ñaan nag ginnaawam bu fi bàyyi koo ngeen féete ko ginnaaw Cheikh Fallou sut ko aw fan gën ko ëpp ko wërsëg loolu la doon ñaan waaye mosu la ñaan yàlla mukk ngeen jiitu ko muy topp ci seen kaw kon bu ñu demee ba xam ni liggéey bi war naa nekk ci yeneen loxo nee du mën a nooy du man lu may def nee mu def rek teg ko ci yeneen loxo de kon lim doon ñaan mooy lii sa borom defal ko ko ngeen féete ko ginnaaw ëpp ko wërsëg gën ko dàq ko liggéeyal Serigne Touba fuuf loolu lu mu yéene woon la lu mu doon ñaan la ca liggéeyal na ko boromam kon liggéey boobee sëñ Fallou ngi ñaan suñu borom mboolem njabootu Serif Abdourahmane Fall gi góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi yàlla na ko ci suñu borom wuutu defal ko lim bëgg ci ñoom lépp mel na ndok bañ a am ci yéen Fall sa borom dimbali leen ba lu ngeen yéene ci Serigne Touba mii ak Cheikh Ibra Fall yàlla na ngeen ko man te yàgg koo jëfe lool nag nee jërë ngeen jëf nee na fii moom sëñ bi indiwuñu fi ab coono de indiwuñu fi ak ñàkk ndimbal rek a tax mu indi nu fi ndax li nu mënta ñàkk te mënuñu ko am fenn lu dul fii moo tax mu indi ñu fi loolu mooy ngërëmal suñu borom ngërëmal yàlla moom boo ko amee am nga li nga bëggoon lépp ndax lépp a ngi ci biir ngërëm li moo tax mu indi ñu fii nag rëdd aw rëdd nag teg ci loxoom teg ci baatam xamal ni nu lii mooy sama bëgg bëggam gi nag buñ ko defee suñu borom def suñu bëgg kon ñun ñëpp nañ maase ci laxasaayu li sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall mi bëgg nga xam ne daa woote waat rek di soññee liggéey bii ñor ko lool sëñ Fallou bëggoon daal murid yëpp bokk ci jàppaat ba liggéey bi yegg ban dem ci yeneen liggéey waaye moom fi ne daal ñàkk yee àgg Cheikh Fallou metti na sëñ Amdi Fall lool nag te loolu nag ñun murid ñoo ko mën a eggale de
bu kenn xeeb la nga yor boo ko xeebee rek moom li sëñ bi bëgg du gaaw a am sëñ bi moom du naw du xeeb lu ci waay def rek mu nangul la ko fulal la ko defal la ci la nga bëggoon lépp kon yàlla na nu Sëriñ Tuubaa doon lay dimbali ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall ba li sëriñ bi bëgg lépp ñu man ko te yàgg ko jëfal lool liggéey bi daal ne mi ngi ñaan Cheikh Ibrahima Fall nangul leen ko sëñ Fallu gën leen ko fee man loo nag ngeen yàgg koo jëfe lool ne jërë ngeen jëf yoon wi daal du yoonu wax yoonu jëf la sëñ Fallu dañ ciy jëf ba raw waaye kenn du ci wax ba raw ca leneen lu dul lii nag adduna dong la adduna nag kenn du ko dàq ba jot ko doo ko dàq ba jot ko doo ca dàq it faal ba raw kon bu yeboo ñu wàññeeku ci ki nga xam ne buñ ko dàqee mu dàq ñu te fu mën a toll it dina na jot muy sunu borom nan da wuti yàlla sunu borom Serigne Saliou Mbacke moom mu ngi tudd léegi mu baax moomee yàlla na Serigne Touba doon li ngërëmam ya waxoon na ni day bokk na ci waxi Serigne Touba mu wax ni nee na ko yàlla sàkk ku nekk sàkk na la ak ñaari biir nee benn biir bi bum ñu doon suñu yitte muy biir bi àndal nii nee yàlla mi nu fi indi li fekk jëlee gunu fi dina nu jox luñ ci def biir bee nag mooy bàmmeel luñ fa deful duñ ko fekk sëñ Fallou nee bàmmeel nag bari na loo fay fekk loo xam ne yaa ko fa da nga ko faa yóbbante waaye yóbbaale woo ko fa bàmmeel kenn du fa yóbbaale dara dañ fay yóbbante rek nee yóbbante gi nag yaatu na lool loo man ci lu baax bu dee waxa bu dee defa loolu ci bàmmeel la jëm kon nañ leen góorgóorlu bu baax feddile baax sunu taalibe boole ci ak nungu ak ragal ca fas yéene joxe baati ndigal yi te bàyyi tere yëpp loolu rek moo fi des sëñ Fallou kon sëñ Fallou lu jërëjëf sa xëy mi nga xëy bàyyi ko Ndakaaru yal na la ko Sëriñ Tuubaa nungul ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall ba lépp loo ci bëgg sa xëy mii baa nga yéene ko ci yal na la ko ci Sëriñ Tuubaa defal barkeb Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi ngi ko àndal ñëpp nag yoon waa ngi nii nag ñi nga àndal ñi ngi lay gis mu ne bu fekkee da nga leen a laajoon baa ñu jox la ko gis nañ fi nga leen ko tegal ñëw nga ba joxal leen ko Cheikh Ibrahima Fall loola nag suñu jàmbaar ju baax ja muy Cheikh Mamadou Falilou daana wax ne wërsëg wi dee leen ko joxal murid yi seen borom ndax wërsëg fu mu jëm day yóbbaale xolu borom nee boo ko defee ci lu yàlla nee koo kee la jox wërsëgam loolu rek lay bëgg waaye boo ko joxalee yàlla nag yàlla doo ngay nekkati ci ab xolam te yàlla moom ku ko bëgg soo ko amee la nga bëggoon lépp ci biir kon jërëjëfati Fall yàlla na sa borom nag yokk fan yi wéral yaram yi barkeel liggéey yëpp ba li nga yéene liggéeyal sa waajur bu baax wa yéene ko liggéeyal Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba yàlla na nga ko gën a man te yàgg koo jëfe lool yàgg ñi ngi ko àndal ñëpp nag ak ñi lay dégg ñëpp jëf ji moom ku ne xam ne ne agsi na ci borom ndax jëf nag nee na bokkut ak wax buñ toogoon fii di wax ba déwén kenn du mën a wax ba ab siwo tege ba ab saako ciment tege waaye lii ngeen def nag mooy jëf jëf nag mooy li nga xam ni mooy dimbali ab jaam tey moo koy dimbali ëllëg waaye lu dul jëf nag nee mënulul dara ndax lu waay am sa jëfa la ko may lu waay ñàkkit sa jëfa la ko xañ rek kon jërëjëfati Fall mi ngi sant bu baax tey gërëm bu baax a baax rek jërëjëf Fall Ndiaga jërëjëf Fall jox ko loxo yi dañuy sëkk ke ministre yi teg dara amin rek waaw sëñ Modou Mbaye la jox waaw góor waaw amin Fall jërëjëf Fall Ndiaga amin amin Fall amin amin ya Allah la ilaha illallah yëpp jub amin la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله